bismillahir rahmanir rahim. xasida gi ñu ngi ciy tagg borom tuba radiyallahu taala anhu. dogon bamba laay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. dogon bamba laay laaj lu réew mi di jar, xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër. dogon bamba kon tey nu féeteeg tugal di parlay farañseeg di rafleeli cër. dogon bamba kon tey nu réeréeg njulit te kon noo ngi fóonéeg di kartak di njar. dogon bamba aad ak biddaa duñ fi jóg ndemoo dajji buutam folet seeni car. dogon bamba wuur ak dameel ak barak dañuy des ci réew mii di yeew ak di cor. sëriñ bee toxal raa ga daa xew ca laa ba ñuy taaji daam saan di fott ak di njar. sëriñ bee waral tey balam bay taxaw di nodd ak di kabbar faseeg yooye cër. tanoro saay mu seexal sëriñ Aliyun te seexal fa cargaan sëriñ Babacar. sëriñ bee waral siin fanaane durus fa kër kumbandoo fen di boolooy sikar. mu def doomi wuur yi murit ñépp gëm ba maam Abdoulaye xaar di lim boy sagar. tubaab yam dajeeloon dem ak ñoom gabon ñu rot daanu janjang ni congum badar. sëriñ Bamba moo far jaloorey tugal te sampab jalooreem ci réew mii du far. firil nañ ko raayaw ngëm ak lépp ndam ba muy féer-féer yi wéy sëriñ bee di mbër. mbërum yàlla maa ngi te maa koy wayal donoy Mustapha ngi murid yang ko dar. jalooram ya gàkkul te mbooram sewul mën rey sëriñ bee saxal fépp ngor. maqaamaam yi suuxal na mboolem ñëwey ay naa yaama jommal ña daa wuy ji ndar. te itteema suuxal karaamay wali junay doog ooy séeng ci biiram ni mër. te ngir yeñ fi xàlloon te ñuy saytu xol dañuy feeñ ci ngir mii sëriñ Bamba tër. ngirum jublu yàlla ak liggéeyal yonen la mbër yépp daaraas te Bamba ko for. la mbër yépp daaraas te Bamba ko for. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.